بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقي جلدي يومي نواتك جتايو تفسير القرآن الكريم تايدي ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci wéru shawwal ñu nan ko wéru korité atum junni ak ñent témèr ak ñent fukk ak juroom ñaar ci gadayu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu wara tambalé ak fi top ci fi ñu taxawon muy aya ji ñaata aya raqmu kam la raqmu ayati ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس témèr ak juroom ñaar fukk yéna ko wax mu ne walaqad atayna joxnan nun yalla sunu magay la taxtalifu walaqad atayna joxnan nun yalla ak sunu magay day magal bopam Musa alkitaba tiraba te moy tawra min ba'di ma ahlakna ginaaw banu alake alqurun alula ma ci nga xamne ñoo jitu won basaira linnasi téré bi nek ay leral ak ay lay linnasi ñel nit ñi waaw fi de mom wax deug yalla ñeen fukk ak ñett mo fi nek ngeen na ma 170 dina xol li wax way waaw ay jën fu ñett la kon yalla sun borom neena ginaaw bi mu alagé xéet yi nga xamné ñoo jitu won lu mel nek nit yent yalla no wax ya ñako weddi won nit yent yalla hud mi'at ak samud nit yalla salih ak ñi nga xamné ñepp rek yalla alag na leen ñu jitu ginaaw ba nak la yonni yent yalla Musa jox ko ay lay yu leer jox ko ay kawteef jox ko itam tawra muy téere bu mag bokk ci téere yàlla yi gën a mag muy téere boo xam ne itam dafa ñëw ngir di wane yoonu njub yoonu dëgg waaye wa hudan mu nekk ak njub wa rahmatan nekk yërmaane lépp laallahum yatazakkaruuna ngir ñoom ñi nga xam ne ñooy niti Musa ya mën a fàttaliku waaru sant yàlla gëm ko wuyu Musa ci lu leen woo te mooy tawxiid ak topp yàlla tabaraka wa taala yàlla nee na loolu maa ko def loola nag bi mu ci noppee daal di ñëw ci aay yi nga xam ne day wane ne yonent yàlla Muhammad yàlla ci boppam moo ko yónni ndax yii mu nuy nettali ci alquran dañu ko nettali mu ñu koy jotli dara la ci fekkewu te jàng ko fenn yàlla suñu borom moo ko ko xamal yàlla ne ko wa ma kunta nekkoo woon bi jaanibil garbi yi ci wàlluk sowu barab ba moo xam montagne ma lañ bëgg a wax wala jëmi barab ba wala sax xurwa lu ci ne dañ ko firee waaye daal ci wàlluk sowu ga nekkoo fa woon is ba nga xamee ne qadayna attenan ila Musa jëm ci Musa al amra mbir ma maanaam ban ko joxee ndigal la waxyu ko jox ko téere boroomam yónni ko ci aw nitam dara nga ci fekkewul ñun yàlla ñoo la ko wax moo tax maa kunta nekkoo woon min ash-shahidina bokk ci way teewe ya gis nga boo demee ci suratu al-Imran mu ngi naan ko wa ma kunta ladayhim iz yulquuna aqlaamahum ayyuhum yakfulu maryama wa ma kunta ladayhim iz yaxtasimuun loolu lépp mu nekk li Zakariya ak Maryam ak Imran yooyu yëpp yàlla nga ko naan fekkewoo ko woon te da nga ko nettalee ni mu demee kon loolu day saxal nubuwatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax am nañu ko doon weddi booba jamono ba suñu jamono te am nañu koy weddi ndax alquran daa bokk ci jubluwaay yi nga xam ne da ko andi saxal ne Muhammad ci boppam sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni waaye saxal na alquran ji fa yàlla jóge moo tax da ngay gis lu bari mu fi andi fii loolu la fi andiwaat
wa ma kunta min ash-shahidin bokkoo woon ci ñu ko fekke walakin na waaye nun yàlla sunu màggaay ansha'na ñoo sos moo ñoo sàkk ginnaaw bañ alagee ñooñee xuruuna ay maas danañ ko wax jublu ci téeméeri at danañ ko waxit jublu ci ab diir rek ci jamono maanaam génération boo xam ne ñu bokk dund kon yàlla sunu borom nee na ñun ñoo saf ay maas fa tafaawala mu yàgg alayhim jëm al umru dund ga maanaam mu yàgg lool ñu daal di bew seen xol yi wow bañ fàtte njubug yàlla yàlla yónni la nga ñëw ngir teg leen ci yoonu jub ndax saa boo xamee ne nit ki sori na ab xam-xam loola da koy sori ak njub te xam-xam mooy li yónnante yi indi jële ci seen borom moo tax mu ne wala yakunu kalladina utul kitaba min qablu fa taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun ba mu yàggee rek la leen indi li mooy seen xol yi daa wow kon fa tatawala alayhim al umr wa ma kunta nekkoo woon faawiyan di aji sax fi ahli madiana ci waa madiana mooy dëkk ba yonent yàlla Musaa demoon yàlla net li ñu ko ci li nga ci saar wi mu ne ko bokkoo woon ci waa dëkk ba nekkoo fa woon tatlu alayhim nga leen di jàngal ayat nasrul ayat nekkoo fa di leen jàngal ay ayat wala nga leen di jottali dara waaw wala boog sax dama ay ayat na mooy firim ñaareel mi ngay jàngal waa Quraysh ak jaami yàlla yi nga jamonoonteel sunuy aaya di leen nettali la woon maanaam loola lépp dara nga ci fekkewu te ni mu amee nga ko nettalee te ñu ko xamoon it xam nañ ne wala ñu amoon luñ ci xam nañ ne yow andi nga ko ni mu demee kon loolu lépp day saxal ne yàlla da koy wan ne di wan ñi nga xam ne ñooy weddi ne kii lim andi dëgg la maa ko yónni moo tax walakin naa wax na ko sax waaye nun nekk na walakin naa waaye nun kun naa nekk na nun yàlla kenn na day màggal boppam mursiliina di way yónnee yoo la yónni nga ñëw Makka ñu wàccee ci yow alquran def ci xibaar yi nga leeral leen ko walakin naa kun na mursiliin mu tekkee ne wa maa kunta bi jaanibi tuur moo ci topp wala dañ ko bokkul waaw dañ ne ko wa maa kunta bi jaanibil garbi fii mu ne wa maa kunta bi jaanibi tuur yow nekkoo woon ca wetu tuur muy montagne tuur ba nga xam ne fa la ko yàlla du wax yu tuur siina yaakaar naa ko jàngal xaw ku ne mil nga ko is naa de naa ba nga xamee ne woo nañ Moussa waaw ba ñu koy woo di ko jox tawra fa tamma miqaatu bi arba'iina layla mi ne ko alxuraan tey suut laxlaaf loolu lépp fekki woo ca dara te yaa ko nekk li ni mu demee kon loolu lépp rek mi ngi ci mbirum di leeral ne Muhammad mi sallallahu alayhi wa sallam ndawul yàlla la ndax yi mu fekkewut jàng ko fenn ba noppi di ko nettali nu na mu gën a mate ak diggam ak Moussa li fi dox ci jamono loola day wane ci koy settantal ne kii kat ndawul yàlla la waaye li muy wax jógewut ci ay balamtu wala ay demele ko fekkale moo tax walakin waaye rahmatan ñun ñoo def loolu rek ngir yërmaane mi rabbi bay ko sa borom maanaam ñoo la yónni jox la alquran jox la ñu biñ la jox ngir yërëm guni yërëm jaam yi nga xam ne ku ci moy da nga mucc tey mucc ëllëg xam nga ne yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam moom yërmaane la moom boppam wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yërmaane ndax yàlla yónni ko mu ne innama ana rahmatun muhda diine ji ma andi lépp diine yërmaane la alquran yërmaane la sunna yërmaane la képp ku ci jàpp da nga dund dund gu teey waaye boo faatu dajal sa borom bi da nga texe goo xam ne ak texe du ca tegu te loola nag mooy yërmaane kon rahmatan min rabbik gis nga wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik dafi am solo lool ndax indiye gi mooy la jóge fa yàlla loolu day lu màgg dal fi yem ak lu jóge feneen kon yërmaane joo xam ne sa yërmaane borom la mu yërëm ko jaam yi moo tax mu yónni la nag li tunzira ngir nga xupp waar xawman aw nit woo xam ne ma ataahum dikkalu leen min nazirin jenn aji xupp min qablika njëkk la yow maanaam waa Makka ci joojee jamono
amuñu woon lenn lu ñu xam ci ak nubuwa xanaa ay defin rek benn nit waaye jumhóor ba xamuñu woon fu yonente féete moo tax mu ne ko li tunzira qawman ma tax min min qabli wax na ko ci ay bar bi fasanti ko di wane ne ñoom amuñu woon ak yonente bu ñëwoon fa ñoom diir bu yàgg ahlu fatra lañu woon yàlla yónni ko mu dikk andil leen li mu leen andil waaye lépp nag laallahum yatazakkaru duñ ko waxoon ci yële rek ngir ñu mën a waaru ci waar gi nga leen di waar ndax kat léeg-léeg nga waar nit ba ëpp du waar de waaw naan dóom man dóom laaj kenn naa ko fekk ay waxtu fu maag su may jàpp naa fekk léegi gëm naa ko bu jëlee dem sawara noppi naa ci yooyu wax caaxaan la sawara ku ko yor danga ko dañ caa dugg gudde sawar du foyukaay wallahi bi réal di sax boo ko taxal ba muy fay sa loxo da nga am us yooyu def ak wala nga sànni ko fekk du wala sawaru àllaaxira yi nga xam ne maanaam na la ci digg doy waaw yépp wax ci la rek waxi ku ñàkk tawfiq la waaye ku ñuy waar te waar la ci li la war a waar waaru rek nga war a def te ak waare munta gën a màgg waxu yàlla tabaraka wa taala alquran lépp ak waarate la qad jaatkum maw'izatum min rabbikum la alquran wax wa shifaa lima fi sudur hada bayanun linnaasi wa hudan wa maw'izatun lilmuttaqin wa ma anzala alaykum min alkitabi wal hikmati ya'izukum bi kon waarate la yàlla da ci waare mu ne walaw la an usibahum bu dul koo nag bu leen dalee musibat am musiba bima qaddamat aydihim ci liñ seen loxo jiital mooy seen jëf yiñ jëfal seen bopp lu jëf yi ñaaw fa yaqulu ñu naan rabbana yow sunu borom law laa arsalta lu teewoon nga yabal elayna ci nun rasulan ab yonente fa nattabia ayatik ñu topp say aaya wa nakuna min al muminina ñu nekk bokk ci way gëm ña maanaam lawlaa jooju lawlaa dafay ñëw ñaari yoon lawlaa an tusibahum ak lawlaa arsalta lawlaa ju jëkk ji lawlaa chartiya la lawlaa ju mujj ji lawlaa bi maanaa hëllaa ñu jàng ndax waxam nañ ko lu tere woon kon lawlaa xartani ila ajalin qarib kon yàlla suñu borom dañuy xamal ne ñii nga xam ne ñooy yéefar yi bu dul woon ak dog awlay ba bu ëllëgee duñ mën ne kenn di jógewutoon fa yàlla jàngal ñu njubug yàlla kon danaa leen mbugal laajal dama fi na xubat lañ fee nappale bi kufrin seen weddi gi waaye nag yàlla ci boppam ci maanum ak mbaaxam balaa mbugal kenn da koy yónnee ku ko jàngal njubug yàlla ba mu gantu wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula duñu mbugal ñun yàlla kenn lu dul dañoo yónni ab yonente moo tax mu ne walaw laa tusibu muslim maa qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana lawla arsalta ilayna rasulan fattabi'atik te day mel ne kon dañu amulay te yàlla kenn du ko yey yonente yi dañoo ñëw kon bokk ci li leen indi mooy iqamatul hujjati ala al xalq muy saxal lay yàlla ci kaw mbindeef yi ba kenn du mën a wax ne nun kat dañoo déggutoon moo tax mu ne rusulan mubashirina wa munzirin li an laa yakuna linnaasi ala allahi hujjatun ba'da rusul suratul nisa te ko noonu ca mujj suur taxa wax raf lu mel noonu nu mu ko waxee ولو أنا أهلكناه بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى maanaam buñ leen alagoon njëkk yàlla di yónni yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam dañ leen jubgi dañuy amulay daa nun kan dañ ko ñoo xam ne dañ koo xamutoon lu teewoon nga yónnee ñu ab yónnente balaa ñuy alku mbaa ñuy torox di tàbbi ci gàcce alkane kon loolu yàlla nee na du fi amee waaw dogal na awlay ba noppi yàlla suñu borom ne falamma jaahum ba mu leen dikkalee alxaqu dëgg ga mel ni indi naa bàyyi ko fa nun mel ni naa day màggal mbir mi waaw dëgg gu bàyyi ko fa yàlla xaalu ñu ne lawlaa utiya lu teewoon ñu jox ko moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam misla ma lu mel ne la nga xam ne utiya joxoon nañ ko Moussa ah ñoom day bi yàlla yónnee yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mu indi alquran ñu jot ca dañ faa nekk di wax waxi ku tàbbi ci teen
naan lu teewoon ñu jox ko kiimtaan bu mel ne gañ joxoon Moussa te moo ne kiimtaan gi doon yéen yàlla sallallahu alayhi wasallam moo gën a rëy moo gën a sax moo gën a leer mooy alquran waaye ku bëgg a tappale moom mooy def boo ko waxee ni mu ne ah est ce que amul jeneen wax di wutu làqute kon ñoom ci loolu rek la nekk yàlla su borom tontu leen neel awalam yakfuru xanaa weddiwuñ bi maa utiya Moussa ci liñ joxoon Moussa min qablu jëkk loolu nag su fekkee dafa dellu ci yahudi leer na nañ ne ñoom dañoo weddi woon Moussa ci ay anam yi weddi ak diital bu metti guñ nekkoon ak moom su fekkee dañ ci jublu awalam yakfuru bi maa utiya Moussa min qablu mooy jëmmi waa Quraysh yi nga xam ne ñoom itam weddi gi ñu weddi yonente Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ku weddi ab yonente donte benn la weddi nañu ci def ala kulli xaal nit yi Moussa yi weddi woon nañ ko nit yi yonente Yàlla sallallahu alayhi wa sallam weddi nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ku ko weddi boo gisoon Moussa yi weddi ko waaw ndax weddi benn yonente ak weddi yëpp yonente yëpp ñoo yem moo tax awlan yakfuru bimaa Moussa min qablu qaalu ñu naan saaxiraani dañuy jàng saaxiraani jàng sixraani alkuufi di jàng sixraani mooy ñaari ay njabar maanaam luñ jublu boo dee sixraani mooy tawraat ak alquran lañ jublu tawraat ak njabar la alquran ak njabar la bu dee saaxiraani nag mooy jëmmi li ñu jublu mooy yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jabarkat la ëpp na yonti yàlla Musaa ab jabarkat la waaw loolu lañ wax te loolu naka jekk moom la yéefari doon wax yonente yi كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون ñeleen jiitu woon ab yonente bàyyi ko fa yàlla dikkal leen lu dul ñu ne ab jabarkat la wala ñu ne ab dof la yonente yàlla nu wax nañ ko waxoon in huwa illa rajulun bihi jinna ñu ne moom ay daami yu koy feeñ ay rab jinna ak ndox moo ne ci moom xaar leen ko tuuti rek ba nag ëlbatiku naan day jéem a foor lu ma hada illa basharun mislukum ab caaxaankat bii wax bay wax di weddi bopp ne ko déglu foo ko fekk rek la koy weddi jëru ngi wutik ayat hadis daa rek ndax moom ñaari sax du faral di màggal ayat hadis moo tax boo ko dégloo dana wax weddi boppam kon ñoom ñi wax ñii naan lu tey jox lañ joxoon Moussa Moussa ci bopp nañ ko weddi wala boog ña weddi woon Moussa ñoom ñii dong nga yam Moussa andi woon a kawteef bu nëpp ñoom dut weddi kon mbir mi nekkul ci ay kawteef mbir mi ngi nekk ci dëgg gu leer ni gëm ko texe mbaa nga ñàkk ko gëm lu bon dal la rek waaye li ñuy wax lépp yàlla nee na du aw lay wa qaalu ñu doon wax naan inna bi kulli kafirun ñu ne ñëw ñëpp lañ weddi maanaam weddi nañ Moussa weddi nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu day dafa weddi ngum yàlla moom yàlla suñu borom ne ko qul fa'tu bi kitaabin wax leen ne leen andi leen benn téere min indillahi bu jóge fa yàlla wuñu téere bu ngeen jàppatu bind ko yéen foo boo xam ne moom ahda moo gën a jub mbinduma ñaari téere yooyu muy tawraat ak quran andi leen ko attabi'hu kon dama topp ko maanaam daa wax ak ñoom fi ñu toll dañu yàlla moom ku ne xam ne du topp lu dul lu jóge fa yàlla te ñii yoruñu dara lu jóge fa yàlla waaye comme mënuñu ko am mooy ne andi leen ko xool waaw attabi'hu kon ma topp ko in kuntum sadiqin mu ne ko bu fekkee di yéen way dëggu ngeen ci li ngeen nekk fa ene sëñi boo nag buñ la wuyuwul nag mënuñu ko andi faalam xamal ne annama yattabi'una ahwaahum ñoom daal lenn rek ci lañ nekk mooy topp seen bànneex topp bànneex nag moo amul solo mu ne wa man adallu ana ku gën a sànku mimman ci koo xam ne ittabaa topp na hawaahu bànneexam muy bëgg bakkanam bi xayri hudan ci dul genn jub bàyyi fa jubug yàlla mi lay ci yàlla kooku yàlla nee na moo gën a sànk kuy sànk maanaam laa ahada adallu minhu alquran nii ne leer naññi sunna lii leer naññi nga bàyyi ko fa di fortaat yeneen yàlla nee na bànneex nga topp te ku topp bànneex yaa gën a réer ak a réer ku topp bànneex wàcc nga jubug yàlla wa man adallu mimman yad'u min duni illahi man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyamati wa hum an du'aihim ghafilun kon réer mooy wàcc njubug alquran ak sunna bari loolu jamono tey nag ñu bari jullit ñi ñu ngi jullee ko woor waaye la ñuy def dañ caa rax lu bari léeg-léeg sax rax ba day ëpp cosaan la ñu bari jullit ñi seeni pas-pas seeni kaddu seeni jëf seeni doxalin lu wuuteeg li yàlla wàccee muy alquran ak sunna da caa bari ba far ci sax léegi-léegi xaw a doon loolu nag musiba la kum dal gaawal nga xam ne da ngaa wéradi nga faju ci alquran te mooy nga gaaw jël jub gi ak sunna
balaa ngay demaale loolu bàmmeel am na loo xam ne jëmul bàmmeel mbokk jullit ku ko yóbbu bàmmeel dana metti lool te kenn du fa dikk di ko lijjanti yaa koy wéetoo te ku nekk sa pax la kon nan gaaw leeru ci leeru yàlla gi muy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wax ci bari bari lu mu xumb xumb du tax mu soppi ci dëggu yàlla gi dara du tax yàlla jóge fa mu nekkoon yàlla fa mu nekkoon muy ànd ak dëgg ànd ak ñi ànd ak dëgg ci la nekk te dëgg mooy alquran ak sunna lu ko weesul réer la fa maada baada al xaq illa dalal bar falamma jaawamul xaq min indina xaq jooju muy wax mooy alquran ak sunna boo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andee dañ ko ne day jabar rek lii ak la woon ak njabar dong la sabotage yàgg na ci diine ku ci nekk ñu lay saboté moo tax boo yambaree wala nga gaaw a jaaxle da ngay tege sa tànk waaw daa ñoo xam dañoo ragal lool ku leen di lay teet wala nga di leen ñaawal jaral na leen ñoom li ñuy def ba jubóog yow rek doon dañuy bàyyi njubug yàlla loolu nag dara jël ko mbokk julli ku lay ree bàyyi ko mu ree ba ay bañam wadd te yow nga jël say bañ moye ko sa dëgëj njubug sa borom tabaraka wa taala jàpp ko kat yiw waaw téye ko bu dëgër yàlla suñu borom nee na inna allaha naka yàlla la yahdi du gindi al qawma nit ñi al zalimin dina way tooñ nee na tooñkat yi yàlla doon gindi te ab tooñkat kenn jiituwu ca ku weddi yàlla weddi bi yonenteem xam naa foofu la ñu def suñu baaraam danañ ñëwaat yoon ñaaral settantal tënk ci ay tomb niñ ko baaxoo defee yàlla def lépp jub te jëmam ji rek tax waaye mu jariñ aji wax ji jariñ képp koy dégg def ko xaalisan li wajhi tabaraka wa taala loolu yomb na yàlla ak li ñu doyee lépp وما توفيق إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين mbokk yi bu ñu deltee kon dañuy daal di tënk rek ni ñu ko digee ci li nga xam ne moom lañ am tey yàlla sunu boroom wan nanu ne ci li jiitu woon ne firawna aku nitam dañoo rëy wastakbara huwa wa junuuduhu fi ardi bi gayri alxaqi wa zannu annahum ilayna la yarjiun defe naa loolu jàlloon na ca jotaay bële wan ñu itam ne fañ mujj baaxut fanzur kayfa kaana aqibatu zalimin wan ñu itam ne def na leen ay njiit yoo xam ne am na ñu leen di roy ca yoonu dëng ca njàll yooyu aw yoon waaye yowmal xiyaam kenn du leen dimbali ñu lëkkale leen ak rëbb suñu borom yàlla rëbbu leen julit ñi rëbbu leen waaw wa utboo fi hadihi laanatan wa yowmal qiyaamati bisa risl marfud wa yowmal qiyaamati hum fi hadihi dunya laanatan wa yowmal qiyaamati hum min al maqbuhin ba tey suutu xasas kon yàlla war nañu ne ku bon du mujj fu baax bu saxee ci bon nga taawañiku leneen li nga xam ne moom lañ ci dolli mooy ngëneel lu rëy li nga xam ne yàlla suñ borom baaxee na ko banu Israël muy téere bu màgg boo xam ne waram xam-xam ne dañuy wax ne moo gën a màgg ci téere yàlla ginnaaw alquran muy tawraat la wàcce ci yow moo tax tagg na ko taggin yoo xam ne ak melo yu mu koy jox sax day nuroo ak melo yi yenn melo alquran wa laqad aatayna Muusa wa Haaruna furqaan la ko melal li nga xamee ne tabaraka alladi nazala furqaan mi alquran li nga wa laqad aatayna Muusa wa Haaruna furqaana mu ñu jox ko furqaan boo demee ca suuratul Araf dane wa katabna lahu fi l alwaaxi min kulli cheyin mawizatan wa tafsilan li kulli cheyin fa xudha bi quwa maanaam yàllaa ko bindal tawraat ci ay alloo jox ko moom Moussa lépp lu mu soxla faram fàcce na ko ca tafsila li kulli chey nuróog li wax ci alquran tibyaana li kulli chey kon dañoo nuróo ci ay melo loola ngëneel la loo xam ne yàlla moo ko baaxee banu Israël dem ba naan wa faddalnahum ala al alamin yàlla gënal leen ci seen waa jamono waaye ànd ak loolu lépp jukko ji ñu yor moo bon mooy jukkoy weddi yàlla ak rëy ñu lànk ba wut fi leen lànkale weddi Moussa tiiñal ko xiital ko wax yu réy wax ci yàlla wax yu réy ñoom yahudi ak li yàlla di baax leen kon yàlla yàgg na baaxat jaam ab jaam goree bi waaye nag ku ko def ba di dégg moom da nga xam ne yàlla méngoowut yeewut lu ni mel waaye ñu déggaale ci ne kon li gën a rëy lu yàlla di jox ab jaam mooy xam-xam bu koy teg ci yoonu jub xam-xam bu koy dimbali ci mu xam fi muy teg tànkam moo tax ba saayira li naas yooyu boo ko déggee boo defu ndànk day mel ne tawraa dafa ñëwoon pour ñëpp déedéet Moussa ci aw nitam képp lañ ko yónni woon wa kaana nabi yubaasu ila qawmihi xaasatan wa bu'isa ila naasi kaafatan yónni ci ñëpp moom kenn ko am mu yónni yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo ku dul moom ci saw nit képp la yàlla yónni woon waaye ñu xam ne kon xam-xam lu rëy la gis nga ba muy lim yonentee béeg ci Daawud dane wa aatayna Daawuda zabuuran waaw wa aatayna Daawuda
ñoo ko jox zabóor muy ab téere ci téere borom tabaraka wa taala mu doy sëkk ngëneel daawud di yonente bu yéeme daan jihaad fi sabilillahi wa kaana ida laaqa la yasur moom du dëpp du daay daan taxaw guddi lu bari saxoo ko waaye daan dëkke woor woo xam ne day woor te jëne ëllëg daan dundew ñaqam nekkutul koo xam ne day farag laayu rek di foq ay baaraam mbaa du faste ay lu kenn xamul waaye ab yonente la woon moo xam ne jàngale diine doxul diggam ak liggéey sàkku lu lew waaye doxul diggam ak jihaad fi sabilillahi naan gaa yi dem leen ma xaar leen déedéet doxul diggam ak itam ak bu guddee ba ñëpp nelaw mu jóg di taxaw waaye doxul diggam ak di woor koori ngàtt ga yépp moo ko dajale woon te moo ab yonente la woon occupé lool bari ay far kon ci ñi jamono ñu bari dañuy bàyyi yu bari yu baax ci tuuru damaa ñàkk jot waaye ñàkk jot du aw lay ci bàyyi la yàlla sant yàlla mi la sant li ma jox ci temps xam na ne temps bi xaj na ci xam na it ne man nga ko moo tax mu sant la ko kon boo ko defut ba dajal sa borom damaa occupé woon du la jox aw lay xanaa kay da nga koy bàyyi li yàlla sant nekk ci leneen loo xam ne yàlla sant la ko ba sax léeg-léeg lu mu la tere la di ca sonn ba fàtte la yàlla tere waaye li la yàlla digal man nga ko te am nga naa boo ko defee kenn ñàkkul jot ba ñàkkaale jot def lu baax caaxaan baxu bokk ci li ba tey aaya yi leer na ci nañ ñi ne yonent yàlla Muhammad yónni ko yàlla yónni yërmaande la ci kaw suuf ba ci yéefar yi nga xam ne gëmuñu ko sax yërmaande la ci ñoom kon nag nañ xewlu ci xewal boobu te kenn du ci xewloo lu gën a màgg jàng lim andi te jëfe ko boo amee tawfiq mën koo jottali nag am xam-xam rawatina loola muy gëral xewalaat boo xam ne yow da ngay am lu bare bari naka noonu itam ñi nga xam ne ñooy yéefar yi ak ñi wàcc yoonu yàlla naka jëkk dañuy am contradiction bu ñuy doxalee maanaam liñ wax di ko sàkku ci yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam muy kiimtaan bu mu leen andil loola fekk na am lu ko gën a leer lu ñëw ci seen loxo ba noppi kon li ñuy sàkku am nañ ko ba noppi waaye nañu wax li ñu bëgg a wax ba dañu bëgg a wedd rek la yonent yàlla Saalih waxoon ne inna bind ko ata'lamuuna anna Saaliha mursalun min rabbi ñeena inna mawsulun ñeneen qaala alladina stakbaru min qawmihi lillazina stud'ifu liman amanu ata'lamuuna anna Saaliha wala tàmbalee qaala inna mawsulun qaala alladina stakbaru inna billahi amantu bihi kaafiruun ñoom ñoo posé question ne leen ndax yéen da ngeen a xam ne Saalih ab yonenteel ngir yàq seen xele ñu ne leen ñu koy wax foofu ñun dañ ko gëmlu ñu jullit ña ñee ne leen ñun dañ stakbaru yu rëy ña dañ ñun kooku ngeen gëm ñun ñoo ko weddi di leen defi di leen dëkk waaw yéen a xam benn ngeen ko te léegi dégg koo xam ne bu leen sax bañ bàyyi nangam ci def nii nekk ci bidaa yu rëy rëy buñ la jàng nga naan bu leen sax bañ bàyyi ko da ngeen sax bañ bàyyi ko sëñ bi noppalul gis nga ki jàngale diine jàngalewu ko pour forcer kenn mu bàyyi mbaa mu def day jàngale ngir jëfe ndigalul yàlla jottali ko fay ma alaykal balaa bu la jot la jubug yàlla nga defee ne la ngay naqaralee wala nga koy jéem a téye làmb ji koy jotli mooy bu noo fexe baa sottiku aja nekkal ci loolu rek moom def na ne ko war moom mi ne yàlla ne yonti nee na sallallahu alayhi wa sallam jàll jot li war jot li waaw léegi nag buñ dajee yàlla yow doo amulay nañ moytu yenn wax yoo xam ne dañ ko tàmm wax te dañuy sànq waxu seytaane képp la du dara waaw man li ma nekk kenn ma ci jële bala ngaan kenn ma ci jële vérifié ko ba xam alxuraan la ci nekk loo vérifié ko sunna la ci nekk loo keneen ku la nekk loo ci mbir ku dul yàlla ko yonenteem nga nekk ca naan kenn mu ci jële wallahi da nga yow ci bàmmeel mu tàng jër xat lool metti te amul jël amul retour mbir yi dañ ko walaat bagage bi ñu yóbbu bala ñuy dem yow tukki sax boo koy ne ci Europe li ñuy tere aéroport lépp da nga jéem a xool sa saag ba nekku ci bàyyi sa xel sa saag baax a baax ngir bañ ba aéroport ñu signalé la bon yàlla mi nga xam ne soxlu ay signal moom day xam ak li xel di xalaat bu ko xalaatagu nga war a dajeeg moom ba noppi jéem a vérifier sa xol ba xam yu bàyyi woo bokkaale yu bàyyi woo bëdaa yu bàyyi woo mooy yàlla yu bàyyi woo soxor yu bàyyi woo rëy yu bàyyi woo iñaan yooyu jéem a ko lijjanti nga bëgg a deewaale loolu loolu li ma nekk man doy na ma bu la doyee te doyut taxul mu doy li doy mooy li jóge fa yàlla awalam yakfihim anna anzalna alayka kitaban yutla alayhim loolu moo doy awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid yàlla moom moo doy yàlla moo doy li jóge fa yàlla moo doy waaye lu dul loolu caaxaan dong la boo ko doy loolu doy sag doy loolu nag yow dara ajiw si penc bi ay waxi caaxaane ci tappale dafay bari nit ñi di ko jox laan te du dara li ko waral mooy nit ñi ëpp dañoo sori alquran yeneen lañuy ëpp lu ñuy déglu di ëpp lu ñuy dégg yeneen
ñu ëpp ñuy déglu ñu leen wax waxu yàlla li ëpp lu ñuy dégg du wax yàlla ko yonenteem moo tax bu ñu waxee waxu toj toj bu ñu jëfee jëf joo xam ne dañ naan accam dañ koo xam ne day nekk ci mbon ba noppi sëpp dëgg di ko caakaayoo waroon a dugg ci ron la nga làqatu ci waaye day leen taxaw ci penc naan man nangam laa gëm nangam laa nekk te nangam yooyu yëpp dara baaxu ca loolu ci tekki alxuraan mu rës caaxaan baaxut lu yàgg-yàgg bu leen kenn dugal ci caaxaan nañ jàpp ci alxuraan ji bàmmeel dafa xam ne yaay du fa dikk di la sagale màtt bàyyi du fa dikk keneen du fa dikk yow dong ak sa bopp nga tudd sa wetu may joom di sotti suuf sa kaw mu lëndëm këyit la fay leeral fii nga koy préparé lay tax nga cippi seen sa kër ko àjjana ñu la ma nga nee dekk ma ca yéen fii nga koy préparé la ca def yàlla ci yàlla musal lay tax mun kër nekk laaj la ci bàmmeel nga ton ton rafet fii nga koy préparé da ngay jàng njubug yàlla te jàppee njubug yàlla te di ci woote te xaar ci nag dee ñàkk pay pour ñàkk ci lépp nag looy ñàkk ko te sa njubug yàlla ñàkk ko dara loo mën a am te amoo am njub amoo dara adduna ni mel dafay mel ne démb ji jàll ba ngay nelaw la nga doon gént ba yow adduna daanaka noonu la ahlaamu naim la loo fi yàgg loo fi mën a am lu la fi mën a wër te yóbbaale moom ñub boo dee xam ne ne woon ci dara tey jii fa bekk ndax bari na lool bu nu kenn nax bu nu kenn dévier nañ jàpp ci fastamsik billati uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim ku jàpp ci kii loo nekk du dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla da ko ne jàppal ci liñ la wax yu te yaa ngi ci yoonu jub nañ woote jëme ci yàlla te mooy woote jëme ci alquran wadu ila rabbik innaka ala huda mustaqim baax na laahi kuy caaxaan ba dajeeg yàlla da nga xam ne yàlla caaxaan jëmu fa wa xasira hunalika al mubtilun wa xasira hunalika al kafirun yow may fi yaxsaru al mubtilun nag mooy ngi bàyyi alquran ak sunna bul wër beneen ciri képp ku nekk ci mbir moo xam ne alquran ak sunna jàngalewu ko jàppe ko diine di ci jaamu yàlla nee ngay yaa ngi ci caaxaan te yàlla nee na bu ëllëg yémal xaam ñu doon caaxaan nañuy perte fayi fayit duñ fay yokk xanaa mbugal yàlla suñu borom tabaraka wa taala jàngal nañu lépp waaye ñu ñoo fi nekk rek di topp caaxaan waaw naka noonu yàlla fi may jeexale mooy te li ab tukku la bu tar yàlla ñu ci yàlla musal tooñ baaxul yàlla suñu borom nee du gindi bañkat yi ginnaaw bi ne kenn gënte wér ku topp bànneex day gis keneen dara nga wax ko mu naan damaa neex moo ma neex wala naan maa tey waxu gone yaa ko tey acca loolu rek moom mooy saw lay ci li ngay def lu tax lii nga naan damaa neex yàlla nee na ñi topp li leen neex duñu am lu leen neex dañoo sànku bi yàlla du leen gindi leen di bàyyi rek ñuy taataar dem rek أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله كو خمني دا توب باني خم lu bakkaram bëgg rek ci loolu la nekk yàlla muur xolam muur ay bëtam muy bëti settantalam kan moo koy gindi après yàlla kenn maanaam ku tànn sànku yàlla da lay bàyyeeg sànku nga sànku demee yàlla na xanaa du ngeen xalaat nan waaru balaa waaru di weesu te waaru fa muy weesoo mooy bu dee dikkee yàlla wax noonu lépp yërëm nañu yàlla nu yàlla dimbali waaye yàlla nu yàlla dimbali ci mbaaxam ñu mooy ci njubug yàlla gi ku ci mooy gindeeku nga waaye ku ko wàcci yàlla bàyyi la seytaane mu war la di la pamti pamtee ba nga dugg moom sawara li wax mu naan la yaa ko tey dama laa woo rek nga wuy si ma man amu benn solta benn lay ci sa kaw waaw illa daan ko sëjam tubi fala fas sëjam tub yi sikkim daal la kanoo mënu ma laa sowe mënu maa sowe loolu lay wax koo xam ne boo ko toppee foofu lay mujjee yow yàlla wax na la ko bu ko topp wendi ko tey koy topp wattabi sabil man anaba ilayya toppal yoonu kii dellu ci yàlla te bu ko sa tëj jiitu mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam keneen ku la ko dàq topp nga topp ko ca roy ko ca lam la ko dàq toppee jeex na waaye royukaay bi dëgg mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te ba tey nit ñi ba de xamuñu loolu koo gis ku ne ndox muy dellu yem ca nag te foo mën a yem ci eggu ci rasulullah yi tàmbalee ko sax bay dem sallallahu alayhi wa sallam kooku lañu yàlla di laaj wattabau nuura alladi unzila maa fa aminu billahi wa rasulihi wa nuur alladi anzalna kooku la ñuy topp loolu wa in tutiuhu tahtadu yii nañ koy wax ak a waxaat ndax jamono dafa labajoo yàlla nu yàlla gindi subhanaka allahu bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk